allahuma salli ala sayidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyi lumiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. julli la gu am solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadim wa sallam. julli gi nag képp ku ko saxal bis bu ne téeméeri yoon nga xam ne dangay respecté waxtu yu nga koy def, toog benn place jublu penk teewlu ko, loo mën a laal ci parfum ak xeeti gëtt nga def ko, wax ko téeméeri yoon yoo xam ne ni doo ko jëlal benn, da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimi wa sallam ci lu dul ay nelaw. nga xam da nga ko gis jahran ci coobare sunu borom. muy julli gu am doole. allahuma salli ala sayidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. yow suñu borom yàlla nga dolli teraanga ak xéwal ci sunu sang muhammad, ki nga xam ne mooy sa jaam bi nga xam ne nangu na nekk gim nekk jaam, tawit nag gërëmloo nga ko komub jaam. mooy sa yonante bi nga xam ne xamal nga ko secret yoo xam ne du ko wax kenn. yonante bi nga xam ne xamal nga ko secret yoo xam ne danga ko wax mu jot li ko jaam ñi. yonante bi nga xam ne xar baaxam mooy mënta jàng mënta bind, waaye indi na loo xam ne ni ñiy jàng ak ñiy bind ñëpp ci lañu roote. teraanga yooyu nag ak xéwal yooyu nga wàcce ko ci waa këram ak i saxaabaam te nga mësal ko. seen mbokk Baye Dame Mbaye.